njaboot gi, la famiglia, njaboot gi, la famiglia. Waa kër gi, i familiari, waa kër gi, i familiari. boo bëggee laaj naka sa waa kër gi, dangay laaj come stanno i tuoi familiari. Naka sa waa kër gi, come stanno i tuoi familiari. Yaay ji wala ndey ji, si italien tamit am na ñaar, am na la mamma wala la madre. ñaar yépp bokk maana. comme yaay ji wala ndey ji, suñu waxee yaay ji mooy la mamma, suñu waxee ndey ji mooy la madre. papa ji ak baay ji mooy il babbo mu nekk papa ji, il padre mu nekk baay ji. kon papa ji il babbo, baay ji il padre. waajuri, i genitori, waajuri, i genitori. su nekkee benn waajur dañuy wax il genitore. suñu waxee si ñaari waajur yi dañuy wax i genitori. mbokk yi, i parenti, mbokk yi, i parenti. su nekkee benn dañoo war a fàttaliku sart wi, règle bi, mu doon il parente, mu nekk benn, ak article bi day soppeeku, mu nekk il. su nekkee pluriel la mooy i. il parente mu nekk mbokk mi, i parenti mu nekk mbokk yi. doom ju góor ji, il figlio. doom ju jigéen ji, la figlia. doom ju góor ji, il figlio. doom ju jigéen ji, la figlia. maam ju góor ji, il nonno. maam ju jigéen ji, la nonna. maam ju góor mooy nonno, maam ju jigéen mooy nonna. li ñuy soppi mooy lettre bu mujj bi kese. waaw maanaam bu ñu waxee si doom, si maam wala si mag wala rakk, benn baat la ñuy jëfandikoo di ci soppi lettre bu mujj bi. o su nekkee góor la, a su nekkee jigéen la. léegi ñu xool. mag ju góor ji, il fratello maggiore. mag ju góor ji, il fratello maggiore. mag ju jigéen ji, la sorella maggiore. mag ju jigéen ji, la sorella maggiore. fii ñaari waat la ñuy am. fratello mooy sa mag wala sa rakk bu góor. sorella mooy sa rakk wala sa mag bu jigéen. waaye su nekkee sa mag la da ngay wax maggiore, su nekkee sa rakk la da ngay wax minore. su fekkee góor la fratello la, su fekkee jigéen la sorella la. mooy il fratello maggiore mag ju góor, la sorella maggiore mag ju jigéen. léegi ñu xool rakk tamit. rakk ju góor ji mooy il fratello minore, rakk ju jigéen ji la sorella minore. kon rakk ju góor fratello minore, rakk ju jigéen sorella minore. nijaay bi, lo zio materno. nijaay bi, lo zio materno. tanta bi, la zia materna. tanta bi, la zia materna. pappa ju ndaw ji, lo zio paterno. pappa ju ndaw ji, lo zio paterno. bajjan bi, la zia paterna. bajjan bi, la zia paterna. fii tamit su nekkee góor la da ngay wax zio, su nekkee jigéen la da ngay wax zia. jarbaat bi, nipote di zii. sët bi, nipote di nonni. ñaar yépp nipote la. jarbaat wala sët benn baat la si italien, mu nekk nipote. nipote ñaar yépp lay fiiri. bu fekkee jarbaat la dañuy wax nipote di zii. bu fekkee sët la dañuy wax nipote di nonni.